histoire biñ leen àndiloon tey mi ngi daloon benn ndaw soo xam ne daf doon liggéey jabaru magam waaye far liggéey ba mujjee tourné këpp ci kawam mu nekkoon histoire bu yéeme woon lool teewlu leen ko ba mu jeex ngeen mën si jële ay jàngat yu bëri. si benn dëkku ville bu animé woon benn ndaw su tuddoon Bambi demoon marché bay wàññeeku di dugg këram waaye dafa dugg rek yem ci doomam muy jooy metti waaye lex bi daa di néewi doomam ji nag amoon na 12 ans Bambi daa di daw si doom ji daat ne ko lan la waaye fi mu na naan ko lan la rek si la njëkkeem bu tudd Yaasin daa di génn daa di koy attaqué Yaasin nag rakku jëkkëram la moom ak jëkkëram ñoo bokk ndey ak baay nga xamante ne ki nga xam ne mooy jëkkëru Bambi Yaasin rek la am comme sœur seen yaay ñoom ñaar rek la am waaye seen yaay dañoo teeloon génn àddina bàyyi leen fi ñoom ñaar rek waaye Yaasin nekkoon ku doy waar trop ku amoon melokaan waaye ku bëri woon ay jikko nga xam ne tas na sax ñaari yoon am na ñaari yoon jëkkër waaye fu mu dem rek des si mu sonaloon Bambi trop mayu ko woon jàmm benn yoon moom ak doomam ndax fu mu tool daf ko daan xas di ko wax ne ko sama mag ji danga ko liggéey ba mu takk la topp la comme xaj waaye ni mu la takkee nii nekkul loo xam ne lu naturel la noonu la attaqué Bambi dat na ko sa doom ji sàcc la te loolu sax waruma bett ndaxte yow mi nga xam ne da nga liggéey sama mag ji ba mu topp la dat ne ko sëriñtu nga sa jëkkër bu njëkk ba mu dee léegi nag nga bëgg cee teg sama mag ji loolu moom duma ko nangu fekk nag ki nga xam ne mooy Bambi dafa njëkkoon am boroom kër bi daa di faatu boroom kër bi sax moom moo jur doomam ji nga xam ne moom la Yaasin dóor ba muy jooyu metti yooyu noonu la xamante waateeg boroom këram bi nga xam ne moom lay sëyal léegi te mooy magu Yaasin waaye waa ji bëgg ko yërëm ko boole ko moom ak doomam yépp yor waaye Yaasin moom mënu woon supporter loolu moo taxoon bëggul woon Bambi bëggoon tas sëyam ak nu mu ko mën a tasee Bambi tamit daa di jaaxle daat ne ko sama doom lan la def ba nga war koo dóor yu metti yi waaye Yaasin daat ne ko dafa sàcc xaalis boo xam ne sama saak laa ko defoon wër naa ko ba sonn gisuma ko te ñun ñaar rek nekk ci kër gi kon moom moo ko sàcc waaye Bambi daat ne ko sama doom du sàcc ndax yarew ma ko noonu ci noonu Yaasin daa di koy reetaan waaye daat ne ko mu sàcc sax du ma choqué ndax tel mère tel fils yow yaay yaayam moo tax yow yaa sàcc sama xolu mag ba mu topp la comme dof nga liggéey ko ba li muy def sax tayatu ko kon sa doom buy sàcc loolu duma bett ci noonu Bambi daa di mer moom tam daa di ubbi saagam génnee xaalis bi si nekkoon daa di koy jox daa dina ko am sa xaalis a ngi nii fay naa la waaye Yaasin daa di nangu xaalis bi daa di koy xottite ba mu sew sànni ko daa dina ko sama xaalisu mag ji yépp yàqate nga ko sama mag lu mu am jox la nga koy yàqate di def lu la neex dangaa xam ne liggéeyoo ko moo tax waaye sama mag ji nga xam ne nelawul yendalul fanaanul lekkul naalul fu mu tool di daw di liggéey waaye lu mu liggéey rek nga yàqate ko tasaare ko mu dem sax ba naan ko duma la balaame waaye sama frère lay balaamee moom mi dem takk jigéen ju bon ju yées ju mal na yow nga xam ne opportuniste nga alal rek moom moo la tax a dugg ci moom ci noonu fi muy waxee ci la frère am bi daal di dugg see dégg coow li daal leen laaj lan moo xew fii daal di laaj sërëm bi di Yaasin lan moo xew waaye Yaasin daat ne ko ki nga xam ne mooy doomu Bambi bi moom moo sàcc xaalisam frère am bi daat ne ko xanaa du xaalis bi nga ma joxoon ci suba Yaasin tamit daa di choqué am gàcce gu rëy daa di fàttaliku ne ndekete moom moo jëloon xaalis bi jox ko frère am bi ci suba gi bi frère am bi di liggéeyi ba pare tourné di ko wër waaye dem ba jiiñ ko doomu Bambi ji sàcc dóor ko ci dóor yu metti Bambi tamit amoon lu ko naqari torop ngir li ñu xam ne moom lañ dóor doomam ci crime boo xam ne sax defu ko noonu la jëlee jàppee ci loxo doomam daa di dem waaye meroon lool frère Yaasin bi tamit te mooy jëkkëru Bambi daa di avertir rakkam ji daat na ko bul masalaale te xale bi daat na ko xale bi dëgg la juruma ko waaye dama koo jàppee comme doom boo xam ne moom laa jur ma bëgg ko comme su ma amoon doom ni ma koy bëggee daat na ko nag su fekkente ne leer na la ne mënoo supporter sama doom ak yaayam nga teel ma ko wax ma sàkk pexe ci suñu dundin ñun ñaar ndax du ma nangu mukk nga nekk sama kër ba pare bëgg di souffrir loo sama njaboot loolu la ko wax daa di dem ci jabaram ji ngir jéggulu ko ci li nga xam ne moom la sërëm bi def Yaasin tamit daa di meroon torop xolam bi jeex tàkk waaye gën a bon ndax mënul comprendre frère am bi di faral jabaram ji que moom mu daal di gën a een ki nga xam ne mooy Bambi nag gën ko meree waaye daal di wat ne dina ko jox leçon boo xam ne du ko mas a fàtte moom Bambi ci viwam noonu la daal di demee ci néegam daal di claqué porte bi waaye meroon lool noonu la Yaasin continuer di bundu xataal Bambi moomu di ko mettital
waaye lépp lu mu yaakaar ne dina ko metti rek mu koy def su ko gisee muy liggéey sax muy gën a taqal ay assiette ngir bëgg di ko gën a compliquer liggéeyam wala muy nettoyer mu ñëw di gën a taqal waaye ki nga xam ne mooy baam bi moom du ko tontu te du ko topp ci jëf yooyu mu doon def ndax dafa jàpp ne bis dina ñëw mu changé soppiku si jikko ji nga xam ne moom la nekk moo tax lu mu daan taqal tam day ñëw defaraat rek daal di dem yoonam ba nga xam ne benn bis sax baam bi toggoon na reer bu neex a neex mu nekkoon jour anniversaire am moom ak jëkkëram mu passé si waañ bi temps bu bëri ngir toggal borom këram plat préféré am ngir defal ko surprise boo xam ne bu ñëwee dina kontaan noonu la baam bi toggee ba pare waaye mu xool togg bi amul benn problème dara ëpput dara yeesut noonu la daal di sonnee loolu daal di ñàkk daat ne na dem sangu avant muy génnee reer bi waaye bu mu demee ba sangu ba pare borom këram bi mu ñëwee daal di kontaan ci surprise bi baam bi nag daal di préparé ngir daal di servir reer bi waaye bi mu tegee reer bi ba servir jëkkër ji dafa mos rek daal di yàbbi waaye daal di gaawantu naan ndox baam bi tamit daal di jaaxle daal di na ko lu xew lan la noonu la mosee moom tamit waaye moom tamit mu daal di gaaw yàbbi daal di naan ndox waaye di xalaat togg bi naka la mën a demee nii ak erreur bi fan la war a jugee fi ñuy waxee rek fi la Yacine daal di egsee waaye daal di fekk frère bi di naan ndox mal dafa am luy wex ci boli bi mu daal di commencé di attaquer baam bi daal ne ko lan nga def sama mag ji xanaa da nga ko bëgg a rey comme ni nga reyee sa jëkkër bu njëkk ba nga jàpp togg bi poobar ko ba mu wex xat ñoom ñaar ñëpp tam ñu daal di jaaxle ndax fàttalikuwuñ fi ñu toog fan lañ waxee ne togg bi dafa saf poobar kon léegi Yacine naka la ko mën a xamee noonu la ko frère am bi daal di laajee daal ne ko naka nga xamee ne togg bi poobar la am waaye ki nga xam ne mooy Yacine daal di jaaxle xam ne jàpp nañ ko mu daal di lay daat ne ko man en tant que sa sœur réaction boo def rek xam naa ne lii moo ko waral mu ne ko noonu laa ko xamee waaye frère am bi xam ne li muy wax dara amu si noonu la xoolee jabar ji muy baam bi waaye baam bi bët yi taa xol bi jeex tàkk muy waaj a jooy ngir journée bi nga xam ne moom la préparé woon passé ci temps bi yëpp waaye ki nga xam ne mooy Yacine yàq noonu la baam bi jógee daal di dem ci Yacine daan na ko kontaan nga léegi li nga bëggoon am nga ko daal di dem ci néegam waaye di jooy yu metti noonu la ko jëkkër ji xoolee moom tam xol bi jeex mu daal di attaqué sœur bi nga xam ne mooy Yacine dat ne ko musuma woon xalaat que ne di nga wàccee sa bopp nii dat ne ko lan moo tax ngay traité nii baam bi lan la def ba mérité traitement bi nga xam ne moo koy traité waaye Yacine di jéem a défendre boppam dat ne frère am bi dama la bëgg rek défendre dama la bëgg a muccal ci moom ndax baam bi nekkul ku baax waaye sa alal rek moom moo ko dugal ci yow parewul ngir sëyal la waaye frère am bi daal di koy tontu ne ko moom dafa bëgg baam bi yoonam nekkul ci mu toppee ko alal wala déet daal ne ko nag su fekkente ne bëgg bi ngay woote sama diggante yow dëgg la kon jàppal ma baam bi nga bëgg ko comme man ni ma ko bëggee ndax baam bi bokk na ci sama vie ba pare te parewuma tax ngir bàyyi ko noonu la demee bàyyi fa Yacine mu taxaw waaye mu mer lool bi mu demee mu fekk baam bi di jooy yu metti waaye mu daal di koy defal waaye baam bi daan ne ko ana lan la war a def sëram bi ba mu koy traité nii ba mu koy xatalee nii ba mu koy sonalee nii waaye jëkkëram ji daal di koy tontu ne ko sëram bi dina changé dina soppiku daf ko bëgg rek protéger bëgg bu ëpp bi mu bëgg frère am bi moo tax rek mais dina changé bu xamee ne yow ku baax nga noonu la ko dalee defal ko waaye bu ñu xëyee ci suba si mu daal dem ca rakkam ja Yacine daal ne ko dafa bëgg jëndal cadeau jabaram ji Yacine tamit daal di koy laaj lan nga ko bëgg jëndal cadeau mu daal ne ko oto la ko bëgg jëndal ak ay yére yu rafet daal ne ko nag dama bëgg ñu ànd ñun ñaar nga choisir loo xam ne bu doon yow moom ngay jëndal sa bopp waaye Yacine daal ne ko oto dafa cher trop te xaalis amul te bu yàggul rek nga ko jëndaloon oto xoolal cadeau bu gën a ndaw nga jëndal ko waaye mu gis frère am bi ni muy insister si jënd oto bi ak yeneen bagage yi nga xam ne moom la ko wax noonu la décidé ànd ak moom waaye mi ngi àndoon ak moom ci xol bu metti amoon jalousie trop si jabaru frère am bi noonu lañu àndee dem ba ci benn parking buy jaay ay oto waaye bi ñu eggee Yacine daf ne frère am bi na ko xaar moom mu dem xooli oto bu baax boo xam ne dina ko neex mu proposé ko ngir mu may ko jabaram noonu la demee ci propriétaire bi daal di koy expliqué ne ko dafa bëgg oto boo xam ne boo koy xool day rafet nii waaye day am ay problème yu bëri maanaam bu mu nekk oto bu baax oto bu bëri problème lay doon bëri ay pan-pan bu mu nekk daal oto bu baax si la ko propriétaire bi daal di koy wanee benn oto bu rouge daal dina ko oto bii de nekkul oto boo xamante ne bu normal la bëri na ay problème ko jënd dañ ci defaraat ba sonn Yacine tam daat ne oto bi baax na moom bii la pare ngir jënd ko noonu la demee ca frère am ba daat ne ko moom bii la tànn su doon moom bii lay jënd frère am bi tamit daal di gëm ay waxam nangul ko li nga xam ne moom la wax noonu la frère am bi jëndee oto bi waaye pare mu daal di ko yóbbu nag
si benn boutique boo xam ne ay yére de marque lay jaay yu rafet yu am classe. waaye bi ñu eggee Yacine daf na ko non bul jënd yére marque nan dem jënd yére occasion yi ndax yére marque yi day cher trop te yére occasion yi dafa yomb te mën nañ ci am yu rafet a rafet. frère bi tamit daal di koy topp ci li nga xam ne moom la wax noonu lañ demee si benn place buy jaay yére occasion mu daal di say tànn duy n'importe quoi ay yére yu bon yoo xam ne moom bu doon mooma parewul pour jël ko bi mu tànnee li ko neex yëpp ba pare frère bi daal di fay ñu daal di ànd nag daal di ñibbi si kër gi waaye li ñuy ñëw yëpp Yacine mi ngi kontaanoon xol baa ngi sedd ngir yu bon yi nga xam ne moom la tànnal jabaru frère bi waaye bi ñu egsee ci kër gi frère bi daal di woo jabaram ji te mooy Bambi noonu la Bambi génnee kontaan ñoom ñëpp nag ñu daal dem ci salle bi waaye frère bi daal di génnee caabi oto bi daal di koy jox Yacine waaye génne mboolem yére yim jënd yëpp tam daal di ko koy jox. daal ne ko moom ak jabaram ñoom ñoo ànd ngir jox ko cadeau yi yëpp. ndax démb bi mu doon waxtaan ak jabaram ji nga xam mooy Bambi daf ne ko nañu defar sa rakk bi di Yacine surprise jëndal ko ay cadeau yu bëri jëndalaale ko oto bu ko defee xolam dina sedd ñu mën a nekk ci jàmm. frère bi nag daat ne ko bañ laa choisir loo xam ne du la neex loolu moo tax ma ne na ànd ak yow nga choisir loo xam ne bu doon yow loolu ngay jënd comme ça mu nekk cadeau yi nga xam ne moom lañ la jox man ak sama jabar. te frère bi xamul sax que ne ki nga xam ne mooy Yacine te mooy rakkam ay yu bon rek la tànn ngir yaakaaroon ne jabaram ji moo ko moom ngir jalousie bu mu am ci moom ak een boo xam ne moom la ko jéncal. Yacine nag daal di taxaw am gàcce gu rëy waaye rus di xalaat oto bu bon bi nga xam ne moom la jëndal boppam te moom moo ko choisiral boppam ak yére yu bon yi nga xam ne moom la choisir ndekete boppam la doon choisiral ay cadeau. waaye frère bi moom mi ngi kontaanoon trop xamul woon tax li xew Bambi aussi di jabaru frère bi daal di ñëw si moom dat ne ko suñu diggante man ak yow neexul dara waaye man comme sama sœur laa la jàppee dat ne ko cadeau yii nag geste bu ndaw la rek ngir war na ne ku sori nga suñun ku ñu fonk nga bëgg tamit ñu commencé départ bu bees. te xamul sax que ne ki nga xam ne mooy Yacine bi mu tànn cadeau yi jalousie bu mu amoon ci moom moo tax noonu la Yacine taxawee waaye bët yi taa rangoon ñu commencé di sotti ngir xol bu jeex. gàcce gu rëy gi nga xam ne moom la am waaye ni mu taxawee noonu ci la frère bi daal di génnee benn collier bu rafet bu cher a cher daal di koy jox cadeau ki nga xam ne mooy jabaram ji nga xam ne mooy Bambi. Yacine nag daal di gën a mer waaye xol bi gën a jeex noonu la demee néegam waaye bu mu demee néegam nag mu daal di nag décider ne fu mu jaar dina tas sëyu Bambi bi ak ki nga xam ne mooy frère am. mu daal di ne comme que boobu ba tey mi ngi teg ay pexe ak di nas ngir bëgg a toroxal Bambi ak taqale ko ak frère am bi waaye boobu ba tey day mel ne Bambi moom lañ faral ndax frère am bi sax dafa dem ba di ko gënale ak Bambi mu daal ne nag léegi na ko liggéey benn yoon mu jeex tàkk léegi. noonu la xëyee daal di dem seeti benn sëriñ benn ñaankat daal di ne ko mu tàqalee ko frère am bi ak jabaram ju bon ji nga xam ne moom mooy Bambi. waaye sëriñ bi daal di koy jox benn sunguf daal di ne ko da nga koy def ci lekk bi nga xamante ne moom la Bambi di lekk mu daal di koy lekk daal di ne ko nag bis boo koy def fexeel ba sa frère bi bu mu fa nekk ngir bu ko lekkee góor bi mu njëkk a gis rek kooku lay nopp topp ko comme dof nga xam ne day mel ne dootul àndati ak sagoom ci ki nga xamante ne moom lay topp ba mu am ab diir muy soog a dañ. Yacine nag daal di kontaan waaye daal di fay sëriñ bi daal di dem nag ca kër ga fas yéene appliqué li nga xam ne moom la ko wax. waaye bu mu demee bi mu xëyee daf daal di changé nekkaat beneen nit waaye di wan ki nga xam ne mooy Bambi que ne dafa changé léegi nekk nit bu baax et que daf ko bëgg daal di dem sax ba ne ko na ko jàppale ci liggéeyu kër bi noonu la ko ne di ko jàppale waaye daal di ne ko nag tey moom mooy togg moom mooy préparer li nga xam ne moom la ñuy lekk. Bambi tamit daal di kontaanoon trop ngir changement bi nga xam ne moom la gis ci njëkkeem bi nga xam ne mooy Yacine nga xam ne moom la yàggoon bëgg moom la yàggoon rêvé moom la yàggoon ñaan tamit tey Yacine changé na soppiku waaye juboo ak moom jàmmoo ak moom. Bambi tamit kontaanoon trop noonu la toogee di waxtaan ak moom ci journée bi ñuy reetaan di kaf di ree ba nga xamante ne heure lekk jot na waaye Yacine daal di dem nag ngir préparer plat yi ngir ñu daal di lekk ñoom ñaar. noonu la yekkee waaye daal di jël li nga xam ne mooy sunguf bi nga xam ne moom la ko waa ji joxoon daal di koy def ci plat bi nga xam ne moom la fas yéenee jox Bambi daal di koy defar ba mu àgg daal di jël plat yi nag daal di yóbbu ci salon bi fi nga xamante ne fi lañ fas yéenee lekkee. waaye bi muy teg plat yi rek dafa seen benn dof ci seen côté kër yi muy romb dof bi mi ngi tilimoon salte soloon ay yére yu xottiku mu daal di reetaan daal di ne ki nag mooy ki nga xam ne moo méngoo ak Bambi. noonu la gaawoo daal di profité
daal di woo Bambi ngir mu ñëw lekk. ñu daal di sukk di lekk ñoom ñaar waaye li ñuy lekk yépp Yacine mi ngi kontaanoon xol baa ngi sedd mi ngi reetaan rek ngir li nga xam ne moom la préparé waaye bu ñu lekkee ba pare Yacine dafa jàpp ci loxo Bambi daal di ko yóbbu ba ca fenêtre ba di ko won dof bi naan ko xoolal kee ngir bëgg liggéey bi jàpp mu njëkk a gis dof bi daal di daw ci moom waaye avant Bambi di comprendre Yacine li mu bëgg def lan la ak lan moo tax mu koy wan dof bi ci la Yacine jékki-jékkee daw daal di génn kër gi songi ji dof bi waaye bu mu eggee sa dof ba mu daal di sukk ci suuf di ko saraxu naan ko dama laa bëgg yow laa nopp yow laa bëgg Bambi tamit moom xamul lu xew mu daal di jeexle na xamul lan moo tax njëkkeem bi dem di déclarer amuuram ci dof bi moom tamit noonu la demee di ko laaj waaye Yacine faalewu ko mi ngi continuer di saraxu dof bi naan ko yow laa bëgg sukk ci suuf jàpp yéreem yi di ko saraxu dof bi tamit moom daal di jaaxale moom tamit xamul lu xew noonu la bëggee daw waaye Yacine daal di téye loxo bi téye ko daat na ko naan ko dama laa bëgg mel ne koo xam ne àndatut ak sagoom dof bi tam commencé di reetaan ay reetaan daal di koy jàpp waaye ci jamono boobu ci la Bambi daal di comprendre que tamit lii nekkul lu normal am na lu xew noonu la demee ca Yacine daal di koy ci daan na ko da ngaa dof xanaa yow àndatoo ak sa xel kii ab dof la noonu la ko xëccee forcé ko daal di ko yóbbu sa kër ga waaye daal di koy tëj ci néegam daal di woo jëkkëram nag ngir mu ñëw dimbali ko ci situation bi nga xam ne moo xew noonu la jëkkër ji gaawantoo daal ñibbisi si kër gi waaye bi mu ñibbisee mu fekk rakk ji nekk si état bu doy waar nekk di fëgg porte bi que ne dafa bëgg a dem si dof bi mu daal di laaj lan moo xew lan moo dal rakkam ji waaye Bambi moom tamit jaaxle xamut lu xew xamal ko ne moom xamut lu xew dafa jékki-jékki rek gis ko muy réagir ni si noonu si la doomu Bambi bi daal di dugg see waaye daal di mel ne ku tiit daal leen di wax li nga xam ne moom la def daat ne dafa gis ki nga xamante ne mooy Yacine am lu muy sotti si benn plat waaye li muy def mi mel ne dafa mel ne koo xam dafa doon nëbbatu bëggul woon kenn gis ko waaye nee na bu mu ko gisee mu daal di bàyyi ba mu gestu mu échanger plat yi mu daal ne nag plat bi nga xam ne moom la bëggoon jox yaayam moom la mujjee lekk bi mu ko lekkee nag ci la commencé di def mbir yu étrange yi nga xam ne moom lay def waaye frère am bi nag daal di comprendre que ndokate rakkam ji dafa doon jéem a liggéey jabaram ji waaye far consommé moom li nga xam ne moom la bëggoon liggéey loolu moo tax lii lépp daal di koy dal mu daal di am lu ko naqari ci rakkam ji comportement bi mu am waaye ak li mu naroon def jabaram waaye Bambi tamit amoon cœur brisé xol bu naqari ak mbettaange gu rëy a rëy ci plan bu bon bi nga xam ne moom la Yacine waajaloon ngir moom far mu tourné këpp ci kawam muy imaginer moom Bambi mu nekk ab dof mu daal di comprendre que ne nag een bi nga xam ne moom la ko Yacine ëmbaloon een bu rëy rëy bu gën a kawe sax moom li mu ko yaakaaroon fi ñu nekkee toog jaaxle waaye di xalaat ban solution lañ war a am ci la Yacine moom jaaree ci fenêtre néegam daal di génn daw ngir toppi dof ba ngir moom pare na à tout prix ngir nekk ak moom noonu lañ toogee muy Bambi ak borom këram bi jaaxle waaye ñu toog quelques heures ki nga xam ne mooy jëkkëru Bambi daal na dugg xool rakkam ci ba xam parce que déggatul muy def mbir wi waaye bu mu duggee ci néeg bi mu daal di fekk que ne ki nga xam ne mooy rakk ji te mooy Yacine jaar na ci fenêtre bi ba daw noonu la gaawantoo moom tamit génn xool ci buntu kër gi waaye gisul dof bi gisul ki nga xam ne mooy rakkam noonu la wëree li wër seen kër gi yépp ci koñ bi gisul sax luy niroog dof bi waaye gisul rakkam jooju nga xam ne moom mooy Yacine mu laaj ko tamit képp koo xam ne daje na ak yow waaye ku mu ko laaj rek daf koy xamal ne gisu ko noonu la continuer di ko wër ba ay jour jàll ay semaine jàll ba sax ay weer jàll gisatul sërëm bi nga xam ne mooy Yacine amatul benn nouvelle ci moom fépp fu mu xam tamit dem na fa laajte ko fa waaye gisul dara noonu la frèram bi continuer di naqarlu ak di metti lu ñàkk xam rakkam ji fan la nekk ak ci lan la nekk waaye Bambi tamit di gis borom këram bi naqar yi muy dëkkee ak souffrance bi moom tamit mu amoon lu ko metti trop donte ne sax ki nga xam ne mooy Yacine blessé na ko waaye taxul benn yoon mu yéene ko li nga xam ne moom moo ko dal ndax moom sëram sax la ko jàppee noonu la Bambi demee julli waaye daal di ñaan yàlla ngir mu àndalaatal leen ki nga xam ne mooy Yacine ci biir kër gi waaye mu àndaat ak xelam waaye bi ñu xëyee dañoo jékki-jékki rek Yacine daal di débarqué ci biir kër gi waaye meloon na ku triste lool boole koog tilim yëre yim soloon tilim mu mal ne koo xam ne dafa am lu ko naqari dafa am lu ko metti frèram bi tamit daal di kontaanoon trop ci ñibbisi bi nga xam ne moom la sëram bi ñibbisi waaye état bi nga xam ne moom la gisee sëram bi naqari woon ko lool waaye Yacine moom waxul dara daf leen a romb rek daal di tëju ci néegam waaye nanguwut a génn nanguwut a lekk nanguwut a wax ak kenn
noonu la fa tëjee ay jour di jooy yu metti ci biir néegam. ki nga xam ne mooy frère am bi ak jabaram ji nga xam mooy baam bi tamit ñoom ñaar ñëpp ñu daal di jaaxle nag ndax xamuñu ban solution lañ war a am ci lii ndax nanguwul wax ak ñoom nanguwul wax ak kenn. Yacine daal dafa tëju rek di mal ne koo xam ne dafa am lu ko naqar yi dafa am lu ko metti waaye benn bis frère am bi dafa wàcc daal décidé ne dina dem wax ak moom ak lu man di xew ndax mënul continuer di gis sœuram bi muy souffrir nii continuer rek te moom amu ci benn pexe. noonu la demee taxaw ci buntam di ko ñaan ngir mu wax ak moom ngir mu tijjul ko ngir mu mën a wax ak moom. noonu la ki nga xam ne mooy Yacine daal tijjee bunt bi waaye daal di songu frère am bi daal ne ko baal ma waaye bët yi mi ngi xonk cooy kanam gi tam mi ngi gonflé mu mel ne koo xam ne dafa boole ay jour di ko jooy yu metti mu daal di commencé di wax ak frère am bi waaye bi mu wax baat bi mi ngi lox nga xam ne tristesse moo ko jàpp mu daal di ne frère am bi baal ma dama bëggoon a sànq ki nga xam ne muy baam bi sa jabar ngir jalousie bu ma amoon ci moom ak haine bu ma amoon ci moom taxoon ma demoon ci benn sëriñ ñu wax ko mu tàqale leen yéen ñaar mu am lu ma joxoon que ne naa ko def ci sa lekku jabar waaye far man loolu man maa ko mujjee lekk liggéey bi man la mujjee jàpp waaye frère am bi mi ngi koy diglu waaye di ko xoolub koo xam ne xolam dafa jeex waaye di ko xoolub koo xam ne mi ngi rëccu li nga xam ne moom la defoon. noonu la ko frère am bi waxee ndànk ne ko ñun ñëpp dañuy def ay erreur waaye li am importance mooy ñuy reconnaître ci suñuy erreur waaye di si jëlee ay jàngat. noonu la Yacine commencé di jooy yu metti waaye daal di waxaat frère am bi tamit que ne ko am na leneen lu xewaat daal ne ko dafa ëmb te xamul sax kan moo ko ëmbal xamul tamit lan la war a def muy jooy yu metti waaye frère am bi daal ne ko ëmb ndax wóor na la ki nga xam ne mooy Yacine daal di yëngal bopp bi daal ne ko waaw ndax xawma woon lan laa doon def ci semaine yi weesu yëpp wala weer yi weesu yëpp mu daal ne ko bi sama xel ñëwaatee ci laa comprendre xam lii lépp xawma lan laa war a def yàq naa sama àddina yàqu na. noonu la frère am bi daal di koy dalalee muy gis ci sœuram bi gàcce gu rëy a rëy ak tiitaange gu rëy a rëy waaye mu daal di xam na tamit jamono ji sœuram bi li mu soxla mooy soutien ak ku ko dimbali ak ku ko taxawu waaye soxlawul benn yoon ku koy xas wala di ko yedd. ci noonu ci la jabaram ji duggsee fekk na mi ngi doon dégg liñ doon wax yépp te mooy baam bi noonu la duggsee si biir néeg bi waaye amoon xol bu metti ngir li nga xam ne moo dal Yacine ngir que ne doonte ne Yacine lim ko yéene woon ci lu bon yépp taxul moom benn yoon mu yéene ko li nga xam ne moom moo ko dal muy xool Yacine waaye di ko xool ak ni mu amee naqar ni mu brisé ni mu triste mu daal di avancé ñëw si moom daat ne ko Yacine mënuñu changer li passé waaye mën nañu décider avancer fàtte li nga xam ne moo nekk suñ ginnaaw daat ne ko baal naa la ci li nga ma jéemoon a def nañu concentré wu ci li nga xam ne moom lañ mën a def jamono juñ toll ngir mën la jàppale yow ak sa doom. ci la Yacine siggee daal di koy xool waaye bët yi taarangoo ñu commencé di tokku ndax mi ngi doon xaar mu attaqué ko mu mer mu een ko waaye jaari fa sax bañ ko waaye baam bi defu ci loolu lépp waaye dafa manifesté wu comme koo xam ne sëram mu am problème comme koo xam ne xaritu benn bakkanam mu am problème. noonu la tuñuy commencé di lox muy jéem a wax bëgg a expliquer waaye benn moo génnu mu daal di mujjee songu ki nga xam ne mooy baam bi waaye di jooy yu met di ko jéggalu naan ko baal ma naan ko sama jalousie bu ma amoon fiiraange gu ma amoon ci sa diggante yow ak sama frère moom moo ma yóbbee lii lépp waaye ki nga xam ne mooy baam bi moom ma ngi ko doon dalal naan ko lii nattu la rek te ñun ñëpp dina la ci àndandoo dimbal la ci bañ génnandoo ci ñun ñëpp. noonu la amee jàmm waaye kër gi daal di am jàmm ki nga xam ne mooy Yacine am ak jàmm baam bi waaye baam bi di ko dalal di ko defal di ko jàppale ci grossesse am boobu taxawu ko si ba ki nga xam ne mooy Yacine daal di am doom mu daal di kontaanoon trop ci cadeau bi nga xam ne moom la ko yàlla jox. waaye frère am bi ak baam bi tam taxaw ci wetam waaye kontaanoon trop ci bonheur bi nga xam ne moom la am waaye ci jamono boobu ci benn quartier bu sori foofu yëpp nekkoon quartier isolé bu nekkoon ca ville ba dof ba ma nga fa taxaw waaye di mel ne koo xam ne xelam dafa desiwaat di mel ne koo xam ne dafa wér nit yi nga xam ne ñoo ko daan romb tous les jours muy sol yëfi dof di def yëfi dof ñoom tam ñu gis ko mu changé jékki-jékki rek changé loolu jaaxaloon leen lool ñu koy xool waaye dof bi tamit jaaxle ngir que ne moom état bi mu nekk ak bërëb bi mu nekk jaaxal ko mu naan lan lay def fii lan moo ma dal ba ma nekk fii waaye fi mu taxawee jaaxle comprendre lu xew ci la benn mag benn paa daal di ñëw ci moom daat ne ko yow doomu benn waay bu riche nga waay boo xam ne ñëpp ko xamoon ci dëkk bi waaye dafa faatu woon ay at si ginnaaw bàyyil la fi alalam ji yëpp waaye sa famille ak mboolem nit yi yëpp dañoo jàpp ne yow da ngaa abandonné sa alal ji
dem ca réewu Europe ya nekk fa di fa dund sa dund bàyyi sa alal ji ak sa papa bu ndaw bi nga xamante ne ni moom moo nekkoon ak sa papa. mu ne ko te xamuñu ne sax ne ndakate yow yaa ngi wër ci mbedd yi dof waaye sa papa bu ndaw boobu loolu la déclaré ñëpp. mu daal di koy xamal ne sa papa bu ndaw bi bëggoon a jël sa alalu papa ji yëpp moo tax mu liggéey la ba nga dof di taxawaalu ci mbedd yi nga xam ne àndatoog sa sago mu wër ci dëkk bi yëpp xamal leen que ne dangaa voyager yow yaa ko bàyyee ak alal ji. ki nga xam ne mooy dof bi mooy waa ji nga xam ne moo defoon tëwéer xàmmee na paa bi ndax paa bi gardien la woon ca seen biir kër. paa bi nag papay xale bu góor bi daf ko bëggoon trop waaye doon ko jàppale ci famille dimbali ko jàppee ko comme rakkam. waaye waa ji nga xam ne moom moo doon tamit bëggoon ko doon ko xool bëtu papa jàppale ko. paa bi daal di koy expliquer lépp loo xam ne moom moo xew. daal na tamit moom bi nga xamee ne yëg na liggéey bi daf daal di dem ci benn ñaankat ngir mu dindil ko liggéey bi waaye ñaankat bi daf ko xamal ne su amee beneen héritier rek mooy tax liggéey bi daal di toj. maanaam ki nga xam ne mooy dof bi su amee doom si la liggéey bi di tojee. ndekete doom bi nga xam ne moom la Yaasin am moo tax dof bi daal di delluwaat ak xelam daal di wér kon dof bi moom moo jur doomu Yaasin bi. noonu la ko paa expliqué tamit ngir paa bi daf ko doon surveiller fu mu toll ak fu mu nekk ak ku mu doon àndal. noonu la ko expliqué li nga xam ne moom moo xew digganteem ak Yaasin waaye ñu daal di àndandoo nag ñoom ñaar daw ngir dem ca kër ga nga xam ne fa la Yaasin dëkk. waaye bañ demee ñu xamal leen que ne ñi nga hôpital ngir que ne Yaasin dafa am doom noonu lañ dawee moom ak paa bi yëpp ñu daal di dem ca hôpital ba. waaye ba ñu demee Yaasin dafa gis dof bi rek daal di fàttaliku lépp loo xam ne moo xewoon ak semaine yi nga xam ne moom la passé woon ak dof bi yëpp. noonu la leen paa bi expliqué lan moo xew waaye waa ji tamit expliqué leen nijaayam bi te mooy rakku papaam bi ndaka la ko liggéeyee ba mu dof ndaka la nangoo alalam ndaka la ko trompé trahir ko waaye ndaka la waxee nit yëpp que ne moom daf ko bàyyi ak alalam voyagé. waaye li mu wax yëpp baam bi mi ngi mel ne ku triste waaye rangooñi sax dem ba commencé di topp. ci la ko jëkkëram ji jegee daal ne ko lan la mu daal di koy xamal ne papa bu ndaw waa ji nga xamante ne moom mooy papay doomu Yaasin bi mu ne ko papaam bi nga xam moom moo ko liggéey moom moo nekk responsable sama jëkkër bi nga xam ne moom moo faatu. ñoom ñëpp tam ñu daal di choqué daal ne ko loolu naka la man nekkee mu daal di commencé di leen expliquer mu daal di leen jëkkëram bi nga xam ne moo faatu moom si entreprise wu waa ji nga xamante ne moo liggéeyoon dof bi nekkoon rek ko papaam mu ne si entreprise boobu la doon liggéeyee. mu ne benn jour dafa demoon di yóbbul jëkkëram ji añ waaye waa ji daal di koy gis te mooy patron wu jëkkëram ba mu ko gisee tam mu intéressé wu si moom bëgg a nekk ak moom bëgg a am ak moom relation waaye baam bi daal di bañ nanguwu ko. nga xam ne waa ji dem na ba sax proposé jëkkëru baam bi xaalis bu bëri ngir mën a nekk ak jabaram waaye jëkkëru baam bi daal di bañ moom tamit nanguwu ko. noonu la toppee baam bi dem ba nekk sax harcèlement sonal ko trop waaye baam bi parewu woon benn yoon ngir di am jëkkër di am faar. noonu la organiser accident ki nga xam ne mooy jëkkëru bambi bi daal di def accident bu méttee métti waaye daal di fay jaaree ñàkk ba kanam. bambi tamit amoon ci naqar bu rëy ci perte gi nga xam ne moom la perte jëkkëram ak waa ji naka la ko sonalee teg ko pression mu daal di daw nag ànd ak doomam dem ci beneen koñ ci yeneen nit yuñ ko xameewul ngir mën a làqatu waajooju rek bu dootu ko mën a tee teg bët. ñoom ñëpp nag ñu daal di choqué ci li nga xam ne moom lañ dégg waaye waa ji nga xam ne moom la rakk papaam liggéeyoon moom tamit am lu ko metti ci li nga xam ne moom la rakku papaam ci def ndekete rakku papaam bi yamul ci liggéey ko rek waaye boole na si teg naqar ki nga xam ne mooy bam bi ak jëkkëram ji nga xam ne moom moo faatu. noonu lañ jugee ci hôpital ba waaye waa ji itam décidé dem jàkkaarloo ji ak rakku papaam jooju nga xam ne moo ko liggéeyoon waaye rakku papaam ji daf ko gis rek daa di tiit ba daa di daanu crise bi mu crisee foofu la jaaree daa di faatu. waaye waa ji tamit daa di nangu mboolem alalam boo xam ne rakku papaam ji yoroon na ko ngir alalam la alalu papaam la. muy entreprise yu bëri ay kër yu rafet ay oto waa ji nekkoon borom alal borom daraja ju mag a mag a mag waaye mu continue di toppatoo doomam ji nga xam ne moom la Yaasin jur tamit. waaye Yaasin tamit nga xam ne foo ko daan fekk dafay mer waaye amoon jalousie léegi mu daal di changé nekkaat beneen nit concentré wu si doomam. noonu la continuer ak papay doomam jooji ba ñu daal di mbëggeel daal di mujjee am seen diggante waa ji daal di koy takk mu doon dund bu neexoon waaye frère am bi tam continuer di dund ak baam bi ñuy sëy bu neex ak doomam jooju nga xam ne moom la fi indaale mu nekkoon histoire bu yéeme woon lool. ñuy jàngee ci histoire bi que ne yéene néeg la boroom moo cay fanaan bul jéem a gasal mukk nit kàmbu ndax kàmbu googa mën nga caa tàbbi à tout moment. nañuy traité nit yi ni ñu bëggee ñu ñuy traité noonu te ñu moytu lu bon ndax lu bon ko toujours
day dellu ca fa nga xam ne fa la jóge woon. moo nekkoon seen histoire tey bu fekkente ne neex na leen bu leen fàttee like vidéo bi ngeen abonné aussi ngir vidéo bu ñu dugal ngeen bokk si ñu koy njëkk a jot jërë ngeen jëf ba baneen